Un président qui n'a pas encore dit son dernier mot peut-être. ak un opposant du kenn. Aboubacry officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Un président qui n'a pas encore dit son dernier mot peut-être. ak un opposant du keneen parce que invalidé nañ fi candidature Khalifa Sall dëkk bi tàkkul. invalidé nañ fi candidature Karim Wade dëkk bi tàkkul 2019 bii. Ibrahima Ousmane Sonko c'est pas le même cas c'est une réalité. bu ñu bëggee élection am fi le problème de Ousmane Sonko il faut qu'on le règle sinon élection du am Sénégal loolu moom non parce que li xew keroog jour vote yow di nga dem voté mala. dañu waxante dëgg. ku ndóobin rey sama boo seenu lu ñuul du daw. bi événement mars 2021 ñëwee ñun ñëpp dañ daan toog di waxtaan naan non loolu Covid bi la woon benn yoon la dootul amati affaire bi daf ñu surprendre pour ñun loolu c'était une fois et rapidement gars yi booy jaxase affaire yi. bu nekk benn góomu xol ñun ñëpp en tant que sénégalais. mais pour dañu mérité lii est-ce que mérité nañu fu mu nekk nii affaire bi ni mu diisee nii mérité nañu dund lii gàcce gi. nga xam ne da nga naan génn nekk sénégalais man ci tukki laa jóge korom wenn naar moo mais qu'est-ce qui se passe chez vous là mais ni ma ko waxee rek ma xam ni affaire yi commencé nekk du gars yi du ñu fonto quoi ñun est-ce que mérité nañu lii mais du ñu régler problème bi au préalable lii aali kalaj gi c'est très simple jàngkat yeeg juriste yeeg yooyu yëpp jaru ko ay guddal jël la non guddal jël la borom xam-xam yi bu ñu ñëwee jéem a fexe lépp loo nga xam ne du dëgg ñu jéem ko dëpp seen xam-xam ni ñuy jàng ci université yu mag yeeg yëpp au lieu ñu jëlee ko di ko jëriñee askan bi pour wax leen dëgg dañ koy utiliser pour fekk li nga xam ne du dëgg ñu jéem ko ëlbati ko def ko dëgg basé ko ci ay texte ak ay loi fekk loolu yëpp ñoom seen bopp seen intime conviction bu ñu toogee wéet xam ne li ñuy wax ni du dëgg c'est très simple ce pays